Sunupeople.com, Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel. bis boo daanee Boy Niang ma bàyyi lamb bor boobu rek nga ma yoreel non man moom booboo ma desee man boobu rek laa bëgg abada loo fay bor boobu noonu rek laa bëgg ñu fayal ma waaw damaa lan retour fan non avance fi mu nekk nii nekk naa ko waaye bëréew ma man maa bëréewul mais ñaata nga lekk lekk naa 2 millions de toog 2 millions waaw war rek safar gën 1 million safar bi instant bi mais Salif safar gi kañ la Salif safar gi kañ la mais Salif sa bët yi lan moo ci nekk bëgg a teg ay bët bi cat la dama sonal maa ngi xaaral ma sori la lii daloon na ma ba ma ñëwee daaw corona la ci sama champion bi mi ngi nii de benn victoire rek laa la ñaan sama vie sama adduna ma bàyyi làmb benn victoire yaag Boy Niang gin ndaj gi gisa gin ndaj gin ndaj gi gisa gin ndaj ndaj gin ndaj gi gisa gin ndaj gin ndaj